ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm di leen sant di am mbégte jàkkaarloog yéen fii ci 24 média comme niñ koy faral di defee saa su ne di waxtaan ci lépp loo xamante ni ñeel na doxalinu réew mi ñu ci sant yàlla bu baax di julli ci yonente bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ziyaare bu baax kilifa diine yi ñoom ñëpp la ñaanal fan wu gudd ak wér am mbégte loolu ñuy internetu biir réew ak bitim réew di wax ni rek continuer leen li nga xamante ni moom mooy donc di liker mais également di partager li nga xamante ni moom mooy vidéo yi loolu dina bokk ci li nga xamante ni en tout cas dinañu gën a yokk doole ngir ñu mën saa su ne ñëw di waxtaan ak yéen di wecceekonte xalaat lañ koy tuddee donc ci li nga xamante ni ñeel na doxalinu réew mi ñu bëggoon rek ñëw ci benn mbir mu xew fan yi ñu génn muy slogan bi nga xamante ni société civile ñu ràññee ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Y'en a marre jóg bi nga xamante ni jóg nañ ko ngir jouer li nga xamante ni moom mooy seen rôle veille ak rôle d'alerte nga xamante ni loolu mooy essence su société civile ndax bu ñu demee ba société civile loolu jouetu ko donc beneen xar kanam lay jox li nga xamante ni ñoom ñooy saytu lépp loo xamante ni àq la ak yelleefu doomu aadama yi ñu seetlu ne waa Y'en a marre dañu génnee benn slogan donc boo xamante ni wax dëgg yàlla dañ koy rafetlu bu baax muy bu ko sax jéem nekk loo xamante ni artu la ndax nag wolof Njaay dafa wax ne ku artuwul di nga àtte te fi réew mi toll jaadu na ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa société civile yëkkati seeni kàddu pour que tout simplement ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk réew mi te di wone en tout cas ay signes yoo xamante ni fi ñu jëm bokkul ak li nga xamante ni dëppoo na ak li nga xamante ni moom mooy sunu ndey charte réew mi muy constitution bi parce que njiit réew mi ci jëm boppam moom moo ne woon dafay verrouiller li nga xamante ni moom mooy constitution bi ba kenn dootu fi def lu weesu ñaari mandat moom ci jëm boppam moo ko wax ci làmmiñam wër na fu ne wax ko donc mu mel ni jamono yi nga xamante ni ñu ngi àddu ngeen di teewlu bari na ay signes yoo xamante ni ñu ngi wone ni loolu def ci bëgg a génn li koy gën a firndeel mooy ay farandoom saa su ne ñu ngi koy woo ci loolu gàddu même cette troisième candidature pour bugg ko gëmloo ñi nga xamante ne moom mooy askanu Sénégal te waxoon naa leen ni du sax loo xamante ne dañ koy laam-laame njiitu réew mi warul bokk donc loolu mooy li nga xamante ni moom mooy li war a am mais ñoom ils ont en tout cas seeni journalistes am seeni maison de presse yoo xamante ni ñoom ñoo bëgg a dugal ci donc ci bopp askan bi ni njiitu réew mi mun na posé wu donc candidat pour une troisième fois mu nekk loo xamante ni ku nekk xam nekkul loo xamante ni war na am ci mim réew donc di wax ne waa Y'en a marre génne nañ un slogan tuddee ko bu ko sax jéem muy artu ñu gis ne ñu ngi def une campagne en tout cas donc de sensibilisation génne ay flyer waaye itam wut li nga xamante ni moom mooy ay affiche ay bâche commencé di ko déployer ci yenn points stratégiques yi lu ci mel ni pont yi mais également yenn endroits yi nga xamante ni jàpp nañ ne askanu Sénégal dinañ ko mën a gis mu am li nga xamante ni moom la ñuy tuddee visibilité mais la ci tegu gis nañ ñi nga xamante ni ñoo ŋànk réew mi mayuñu leen jàmm ndax commencé nañ déjà di jàpp nit ñi ñi nga xamante ni ñoom ñooy def sensibilisation bi di déployer ay banderole gis nañ ni commencé nañ di leen jàpp di leen yóbbu fi nga xamante ni moom mooy kaso mu nekk loo xamante ni dëppoowul ak li nga xamante ni constitution bu Sénégal maye na ko muy la liberté d'expression liberté boo xam ne ku ci nekk war nga mun a wax li nga xamante ni moom nga gëm moom nga bëgg a wax waaye dëppale ko ak li nga xamante ni moom mooy en tout cas yoon li nga xamante ni moom mooy charte yi nga xamante ni ñoom ñoo tënk réew mi mu nekk loo xamante ni lu ñuy ñaawlu la dans un bu mel ni Sénégal nga xamante ni ay nit ñu baax ñoom ñoo jóg xeex bu ñu am ay acquis démocratique yoo xamante ni jàpp nañ ne dara waru ko delloo gannaaw te seetlu nañ ne 2012 Macky Sall bi mu nekkee donc président ba léegi yenn acquis démocratique yu bëri yoo xamante ni Sénégalais yi dañ ko xeex ba am ko loolu yëpp mu ngi dellu ginnaaw ndax moom ci jëm boppam moom moo leen di salfañe di utiliser li nga xamante ni moom mooy police wala gendarmerie mais nit ñu mel ni bu fekkente ni da nga seq ak ñoom
xeex bu mel ni nga xamante ni c'est un combat pour la survie des acquis démocratiques c'est un combat pour notre démocratie da ngay fexe ba di teg ay stratégie yoo xamante ni di nga am li nga bëgg te dara du la ci fekk waaye nag dëppale ko itam ak li nga xamante ni moom mooy yoon xam ngeen ni on n'a même pas besoin pour le moment di déplier li nga xamante ni moom mooy ay banderole di créer situation boo xamante ni déjà donc en tout cas jàmmarloo lay indi diggante en tout cas société civile ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy takk der yi gis nga fi mu toll nii réseaux sociaux yi rek mën nañu régler le problème parce que arme bu mel noonu bu ñu ko amee bu fekkente ne nekk na à notre disposition dañoo war a fexe ba di lal ay pexe yoo xamante ni donc ñoom duñ ci mën dara donc dina feront que observer les dégâts donc nañu fexe ba bàyyi dès à présent li nga xamante ni moom mooy confrontation bi parce que ce sera des éléments de moins ils sont en train donc de prendre les gens de les emprisonner et ça c'est des électeurs de moins parce que rien ne vous dit que d'ici 2024 ñi nga xamante ni jot nañ leen a jàpp état dina leen bàyyi parce que xam na ne c'est des électeurs potentiels yoo xamante ni acquis en tout cas donc à la cause de l'opposition donc ñooñu bu leen jàppee c'est des électeurs de moins te plus ñuy dem ñu def des erreurs dañ ci profiter en tout cas mën di jàpp nit ñi parce que ñi ma gis nii day même s'il faut encore créer donc li nga xamante ni moom mooy ay prisons juste le temps de retenir les gens pour que élection bi passé danañ ko def donc nañu fexe li nga xamante ni dawal suñuy bopp fexe ba utiliser li nga xamante ni mu ngi à notre portée ñu mën ko utiliser ba véhiculer li nga xamante ni mooy message yu ñu bëgg te dara duñu ci fekk donc loolu daal bëggoon naa en tout cas wax ko encore féliciter donc ci initiative bu am solo bi nga xamante ni moom mooy bu ko sax jéem ñu leen di gërëm di leen sant bu baax a baax ci 24 médias di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci beneen numéro jërë